Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله والمصافحة صافحante حسنة أجر الله صافحante mooy jàppante loxo bu dëgër nuyoo bi moom mooy wax ni ci làmmiñ ñu nuyoo bi waaye nag joxante ga ay loxo bu dëgër mooy saafante moom nee nañu lu ñu sopp la ñëw na ca hadis ba ma min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illa gufira lahuma qabla an yaftariqaa ñaari julit bu ñu tasee saafuxante bala ñoo tàggoo rek yàlla jéggal leen ñoom ñaar ñëpp waaye nag saafuxante kat góor ak góor ñoo koy def mbaa jigéen ak jigéen góor wala jigéen kenn suñu caa jox moroom ma loxo ndegam duñu ay araamante bu ñu dee ay araamante itam rekk ndegam góor ak jigéen la bañ ngaa joxante loxo moo gën kon nag mu xam ne jigéen jox loxo góor wala góor jox jigéen loxo aaday tubaab yi rekk la waaye dafa araam na góor ak jigéen yoo xam ne ay jàmbur lañu kenn ka jox moroom ma loxo wa kariha sib na malikun malik al muhanaqata doqonte ga doqonte mooy kee jël ab doqam teg ci doqub moroomam ñu tegantey doq malik moom nee na sib na ko ndax mennum Jaafar rek lañ ma sa dégg yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def ko moom Jaafar moom nee nañu ba mu bàyyi ko ca Éthiopie ñëw yonante bi daal bég ci moom lool daal di doqoonteeg moom fóon ko ci diggante ñaari bëtam ne Jaafar day mboolem nit ñi moo ma ci gën a niru ci bind gën ma cee niru ci jikko nee nañ boobee Jaafar dafa bég bay fecc ba fecc moom ba léegi moom la soofiye yi nit yàlla yi di fecc ba def lu ko nuru buñ bégee ci seen digganteeg seen boroom Maalik ne loolu Jaafar rek la ko yonante bi jagleel gisuñu mu def ko keneen te gannaawam gisu saaba yi di ko jëflante ci seen diggante léegi ma ca teg nag ne wa ajaasaha waaye daganal na ko ibnu Huyaynata ku baax ku amu xam la moom daa wax ne loolu Jaafar jegoowu ko Jaafar nooyam rek ci googu wàll bu aayoon dañ lu koy aaye kon loolu dagan na dara nekku ja wa kariha sib na malikun malik taqbila yadi fóon ab loxo malik moom day wax ne bu sañoon kenn du nuyu kenn di fóon loxoom ndax bañ koo yëg boppam defe ne moom dara la wa ankarate bu weddi maa la nga xam ne ruwiya nett def na ko fii ci moom lañu nett li ci fóon loxo yi ka ngay nuyool malik bu ne weddi na ko jubluwu ci weddik wéruk addis ya ndax addis ya moom malik ci boppam rek moo gis ne daal ka ñuy nuyu di fóon ab loxoom loola mën naa tax mu gis boppam bokk na ci lañ ca nett nag ci addis maaruwiya anna wafda abdil qaysi lamma qadimu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ibtadaru yadayhi wa rijlayhi batay wa minha taqbilu Sa'd ibn Malik yadahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa minha taqbilu al-a'rabi alladhi qala arini aya
فقال اذهب إلى تلك الشجرة وقل لها النبي صلى الله عليه وآله وسلم يدعوك. فتحركت يمينا وشمالا وأقبلت إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهي تقول السلام عليك يا رسول الله. فقال له قل لها ارجعي. فرجعت كما كانت فقبل الأعرابي يده ورجله وأسلم. ومنها غير ذلك من الأحاديث. ñett li bu njëkk bi dane délégation bu Abdul Xays ba ñëwee ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañoo njëkkante daal di gaaw fóon yaari loxoom ak ñaari tànkam. ñett li bi ci topp dane ku ñu wax Saad ibnu Malik fóonan na loxol yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. di ko ñetteel dane am na sàmm arab bu ne woon yonante bi wan ma kiimtaan guy tax ma gëm la. yonante bi ne ko demal ne garab gee wuyul Muhammad. sàmm arab ba dem ca garab ga ne ko Muhammad mais moo lay woo nee nga wuy si ko. garab ga daal di yëngatu ñëw wuy si daal nuyu yonante bi garab gi moo nuyu yonante bi ne ko assalaamu alayka ya rasulallah. yonante bi ne sàmm arab bi neel garab gi yonante bi nee na nga delluwaat fa nga nekkoon. garab ga daal delluwaat fa mu nekkoon. sàmm arab ba daal di gëm fóon loxol yonante bi ak tànkam daal di tuub dugg ci lislaam. am na sax yeneen addis yi bokkut ak yooyu. kon loolu mooy tegtalu addis yi. bu dee ci gis-gisu yoon waa Maalik ñoom dañuy jàpp ne sa waajur boo ko dee nuyu mën ngaa fóon loxoom. ba tey boroom xam-xam mbaa waaju baax ju ñu yaakaari barke ba tey boo ko dee nuyu mën ngaa fóon loxoom. waaye teewul nag Maalik moom ne day bañ daal bu ñu ko defalee kenn kooku yëgu boppam. wala tadaw deful jëkki al yahud ya wan nasara ak nasaraan ya bi salaami ci ak nuyoo. ab yahud mbaa am nasaraan daal bu jëkki-jëkki bi ci nuyu kenn di ko ñaanal jàmm. teewul nag fa man sallama ku nuyu ala zimmiyin ci ku ñu fasantil walëre yéefar ñu fasal walëre fala yastaqiluhu kon du ko xàcclu. nee na nag boo ko see nuyu ab yéefar ba noppi mooy ku ñu fasal walëre bul jekk di ko wax naa ko delloo ma saa nuyoo bi man damaa defoon ab jullit nga waaye kon duma la nuyu. loolu ëpp naa def. xamal ne juum nga ba noppi rek dem xamoo ko woon rek bàyyi ko noona. wa in sallama dem nuyu na xale yi ci moom al yahudi ab yahud aw nasrani wala ab nasraan fal yaqul na wax xaleyka dong. nee na ab yahud mbaa am nasraan bu la nuyoo itam yamal képp ci baatub xaleyka boo koy fay. ndax dañoo wax ne yahud yi buñu masaa di nuyu yonante bi mbaa kenn jullit ñi dañ koy wax assaamu aleykum. assaamu yi firi dee. waaw moo tax nag ñu bëgg ab yahud bu la nuyoo yow jullit bi ne ko rek xaleyka képp yem ci. wa man xaala ku wax nag xaleyka yàlla nekk ci yow assilaamu ay doj bi kasri siin ci kasra siin sa waxiyete moom assilaam al xijaaratu moo di ay doj faqat xiila kon waxees na zalika loolee. ba tey nee na yahud mbaa nasaraan bu la ci kenn nuyoo ba nga koy fay nga ne ko xaleyka silaamu moo yal na la yàlla rëbb sànni lay doj. loolu kon baax na na nga ko fayee baax na. wal istizaanu diisoo waajibun aji war la. bala ngaa dugg néegub jaambur ngaa war a yëglu bañ na la jàll si nga door a jàll si waaye suñu laa jëkki-jëkki rek dugg ci néegub jaambur. képp koo xam ne rek suñu laa xool awraam suñu laa jëkki-jëkki dugg ci néegam te mayu la ca ndigal. bu dee koo xam ne nag sañ laa xool awraam mel ne néegoo xam ne sa soxnaa ca nekk wala jamono ya jébéer amee sa jébéer moo ca nekk kon moom mën ngaa jékki-jékki dugg te ñu sopp rek nga yëglu bala ngaa dugg. fa in udina ndéem digaleef na lakk ñeel la kon baax na nga dugg. wa illa ndéem digaleefu la
rajaata nga dellu bu yëgloo ca buntu ba te wax la bismillah jàll si nga jàll bu fekkee nag kenn waxul dara te xam nga ne yëg nañ la nag na nga wàññiku bul jàll ñoom dañuy wax naa melaw diisoo gi mooy da ngay wax asalaamaaleykum a adduxulu asalaamaaleykum ndax mën na maa jàll si ba muy ñetti yoon boo ci amee ndigal jàll boo ci amul ndigal nag wàññi ko waaye nee nañu fëgg buntu baag xaddami ko yi demee noonu ba tey wecc na yëglu boobule wa yuraghabu def na xemem loo fi iyaadatil marda ci seeti way tawat ña bokk na ci ñu sopp tam bari tuyaaba seeti ko tawat sa mbokkum julit tawat nga seeti ko ngir yàlla bari na tuyaaba lool seeti ko tawat di ab julit bokk na ci furoodul kifaayati maanaam tey ab julit bu nekkee seen tawat faaw lu néew néew war naa am ci julit ñi ñu dem seeti ko waaye bu ko ñëpp seetaanee kenn bañ koo seeti ñëpp bokk am bakkaar su fekkee ne nag ka tawat day koo xam ne ab dundam yow la war kon faaw bu tawatee rek war ngaa dem seeti ko bu daal doon farate jëmm waaye dana weesu doon fardu kifaaya kese bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonné bi fiika ya Allah